Franc Gora Mbaxal ñëw na. waaw Gora du yàgg Gora du yàgg. waaw nga woo ma waaw boo ñëwee woo ma. boo ñëwee woo ma. waaye may la ko tuuti waay. Gora nuyu nañ la. delloo naa la. ñu ngi lay ziar. yàlla yàlla nangu. yéen a ngi si préparation li nga xamante ne moo di open press bi defe naa ne ku gis barrières yi organisation bi jaar na yoon vraiment. waaw mais loolu suñu devoir xam nga boo nekkee si làmb am noo mel nga doon royukaay da ngay def lu rafet. parce que xam nga tey bu ñu ñëwee organiser ko normal fi am pëccoo filtration mën naa am daal te ñun lamb yëpp noobu la ko waa dañ koy defar ñun parcelle ñun ñooy banlieue ñun ñooy lecture bi ñun waa parcelle ñun ñooy lecture bi. ñun waa parcelle ñooy lecture bi ñun la ñëpp di xool di lire kon ñun dañ war a def lu nice quoi noonu la demee. ngeen di bëre ak Ama Baldé mu nekkaat li nga xamante ne moo di derby bu njëkk Medina Pikine la woon waaye léegi derby bi parcelle ak li nga xamante ne moo di Pikine la. waaw ñoom ñoo ko andi derby bi parce que ñun yóbbu nañ ay mbër parcelle yu yàgg nu daan ñun anduñu benn problème mais biñ leen daanee tegle seen ñetti ténor daan leen fi andi ay derby mais booy derby da ngay derby koo tollool doole. waaw dégguma la wax. booy derby da ngay derby koo tollool doole ténor yi am parcelle amul Pikine mag yi am Pikine kilifa yi am Pikine bu ko parcelle amoon ñun dañuy gën a sant yàlla mais xam nga mag ñi ñooñu foog ñuy déggoo di diisoo mais amul loolu Pikine malheureusement. Gora la bëgg wax foofu. non maanaam Pikine dañ déggoowul am nañ ay ténor am nañ ay champion mais déggoowuñu am na ay xale yu fay génn mais déggoo gis nga boo déggoo sa mag wax la fi nga war a jaar nga jaar loo bëgg si làmb da nga koy am Pikine war na dépassé fii si làmb boo gisee Franc mi mujjee génn barki dem moo leen sonal tey te bëreegul ak moom sonal leen. mais Gora lan mooy seen problème yéen ak waa Pikine ba polémique bi bu Gora waxee mu am ku mu touché. mais làmb lépp seytaane la bu seytaane jugee làmb amatul dañuy làmb la làmb lépp seytaane la ku ko ragal demal toog bu si seytaane jugee rek làmb amatul. mais Franc ci li mu wax 30 secondes ma daan Ama Baldé est-ce que yéen jàpp ngeen di kii ngeen di bëreel est-ce que xool ngeen ko Ama Baldé def na lu ne ci làmb. parce que xam nga ndax Franc wax ko loolu parce que li tax Franc wax ko loolu mooy Franc xam na ne Ama bañkat la te dafay jëfur du yàggal combat arbitre danaan prip mu jëm sa kaw boo xoolee contre Modou arbitre dafa ni prip mu jëm kaw Modou arrière remise que mu pare si làmba ji te Franc xam na nu muy bëreeg Ama moo tax 30 secondes yooyu wax day am ndax Ama day ñëw te Franc du arrière. kon li Modou Lo waxoon moom ngeen di jëfee Ama Baldé moo gën a neex a bëreel. loolu dafa am dimanche lay confirmé Modou Lo mooy Franc mooy Modou Lo du neex a dégg nag du neex a dégg mais Franc mooy Modou mooy Franc. kon Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. non yaa andi loolu man andiwuma loolu man nekkuma si république si làmb laa ne yëpp seytaane la Ama Baldé moo nekk si yëfu république moom rek mooy mbër mi nga xam ni moo taxaw ba démb woo président lu musul am nee ko Sonko ak Diomaye su jubbanti la nekk taluñu leen taluñu làmb dañuy liggéey. mais jooy yi Ama Baldé di jooy naka ngeen ko jàngatee. nee na du jooy na ba pare ñu ne gàllal la mu ne du ma war waa Pikine mais yaa ngi Modou Lo war nga waa Pikine wat nga leen ban set nga xëy ñu daan la delloo leen seen karaw loolu léegi war la. nee na parewul woon. waaw yàlla baax na Ama moo wax parewul woon. mais ñu ñëw si triplex bi dernière question ki nga xamante ne moo di Ama Baldé. Balla Gaye débarqué ñëw ci gàlle Ama Baldé Modou Xarañ Lo ñëw si Franc ma seen génn ca wet ba naka nga ko jàngatee. loolu lépp c'est la première fois ñun ñooy innové lépp si làmb mais ñoom nan am ngor ba nan ëndaale seen ngemb bu nu andiwul seen ngemb bu nu daanee Ama duma ko daan ko dimanche bi stop nañ jël suñu avance. dégguma la. nan am ngor comme ni ñu waxee woon ñoom Franc nee leen ëndaaleen seen ngemb mais mënuñu gëm loolu buñ ko andiwul nan am ngor ba bu ñu daanee Ama duma ko daan ko dimanche le 16 ñoom nan am ngor jël suñu avance. boo demee ba Pikine di wàlliyaan Géejawaay di wàlliyaan Pikine yaa problème dafa am. un contre tous ñooy déranger Franc da leen déranger Balla Gaye wëq daw kilote yeeg tànk yu weex yi. mais ñenn ñi naan communication Franc bi moo yóbbu Franc tey fi mu nekk. waaw ba tey bu leen neexee yéen communication ku musul daanu nga naan communication moo ko yóbbu si am xam nga yow aayoo te dootuma wax sa site. xamoo dara. communication moo yóbbu Franc loolu nu ko nit di wax. ñenn ñi xam nga ñoo xaaral. du ma tontu ñenn yow yaa ma laaj yow laay tontu. waaw nga may ay communication lam doom baay Franc bëre 13 combats 13 victoires ngembam laalu su dem Mbapadi doon champion d'Afrique ah
def lu kenn deful ngeen ñëw tey naan communication. soq kan moo ko daax communication soq. dëgg la te ñenn ñi dañuy jàpp ni Franc day dépassé. waaw day dépassé xamal ndax xamal na day dépassé. lamb yëfu seytaane la. ok ñi ni tekk si lamb ba léegi amuñu xaalis. Modou si biir géew yéen ñaar rek mu cabaxal la. signature mu wax loolu la déranger. loolooy lamb Balla Gaye day wax. Balla Gaye day wax de. Ama dafa xool Modou ba tey ñëpp taxaw mu ne ko ma la jaroon ni grand du ma def taw. lamb loolu la. mais mun nañ xaar ki nga xamante ne moo di Sa Touba polémique bi bari na ñu naan mooy ñaanal Ama Baldé ñaanalul Franc. barki Seydina Mohamed Sa Touba barki démb la ma envoyé xaalisu bari. di jàppale waa Parcelles. barki Seydina Mohamed ñaanal Franc. billahi wallahi si micro laay wax. nit mënul bëgg ginaar bañ ay nenam. erreur mënul ñàkk si nit. communication la woon jeex na mais après c'est nous dans nous. mais Gora li ngay defar Gora yaa ngi defar. mais looloo sama rôle. wallaay dëgg la. mais da nga bëgg ma taxaw fi di saaga waa Parcelles wala di leen xalab. moom laa la wax ma ne la yaa ngi defar. moo tax boo bëggee kuy ñaawal da ngay dem si ñuy ñaawal nga laaj man lu rafet laa lay wax. Amadou loolu laaj waxal. taxawaay Modou Lo ci làmb ji. mooy Modou mooy Franc mooy Modou defar na baas jël na alalam jël na temps dëkkal na Franc defal na lu ne Franc loolu la nga war a fayee bi Modou Lo ayee dañ ñëpp dañ yaakaar ne Franc moo ayee mais ànd bu naturel noonu la Balla Gaye bi Modou Lo di bëreeg Ama kenn gisul Balla Gaye